mu mel ni itam lii tey su amee Cheikh El Hadj Malick moo ko bëgg ndax moo bindoon Cheikh Soukayrij ca Maroc ni ko dama defe ni sama toog ci àdduna li ci des bareetul te itam mboolem ku génn ci sama loxo mat na ma ndono waaw ci taalibe yi kay ku ci ne mat na ma ndono waaye it loolu doyul ndax su ma leen bàyyee ñu tasaaroo réewum wolof la xamuloo ni wolof taalibe wolof du nangu taalibe yilif ko du ko nangu doomu sëriñam lay nangu mu yilif ko waaw rawatina bu fekkee doomu sëriñ ba nag moo la jiitu ca sëriñ ba sëriñ ba defal ko tarbiya jox ko lu mu la joxul booya boo rek nga nangul ko te jàpp ci yàlla waaw boobu moo gën loolu moo tax mu ni Cheikh Soukayrij maa ngi laa ñaan nga seedeel ma ni ci tariqa Sayid Cheikh Ahmad Tijani soo gisee may jël sama doomu bopp di ko jiital di jël ay rakkam di ci teg dama xam ni budul ñoom rek mbooloo mi tas waaw budul ñoom rek mbooloo mi tas ndax ñi bokk daara ji yépp kenn ku ne da ngay dem ci sa ruq toog ni lu ma diw jiitoo waaye bu la wóolee ni nag ki la jiitu mooy Cheikh El Hadj Malick doo ko weddi waaw moo tax woote tayam bi foofu la dellu am sañ-sañu nit na ñépp bàyyi seen gàmmu fekk si ma dafa am fu mu tegu xamuloon waaw ba am fu mu tegu ba tax na loolu moo waral bëccëgu tey mu mel na nag bëccëg la boo xam ni bëccëgu mbég la bëccëgu mbég la bëccëgu yaakaar la bëccëgu yiw la waaw bëccëgu mbég la bëccëgu yaakaar la bëccëgu yiw la mu mel na am na lu ci Cheikh El Hadj Malick bëgg moo di mbégu bëccëg bi yóbbaale weer wi jëfin la bëgg itam mbégu weer wi yóbbaale at mi jëfin la te it nit du weddi boppam ndax Xaadi ma Jaxate Kal dafa woy yonent bi ni ko dénk naa la sama njàqare xamuloo ni ku dénk njàqareem ka mu ko war a dénk bu bégatul rekk am na lu xew parce que njàqare dañu koy dénkaane boo ko dénkee ka nga ko war a dénk nag bu sa xol féexul rekk am na lu xew loolu moo tax Cheikh El Hadj Malick bëgg bés bi di bésu mbég waaw kenn ku ne bég ñu xam ko ci sa kanam waaw ndax lu nekk ci xol feeñ ci kanam waaw bésu tey bi mbég rekk a ci jekk mbég mu dagan nag la ñu waxuñu xall xalli waaw na xall xalli boroom kër gi xamu ko waaw ñii ko wuutu tabarkalla fa tabarakallahu yal na leen fi yàlla bay mu di Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mii nga xam ni nun ñëpp moo nu yar ndax ku nekk ak la ko yàlla may ci jamonoom damay wax ni ñi ndawe jamono ñoom ñëpp formation la ñu am ku ne xam na ci dara
ndax jamono toll woon na foo xam ni boo solee baxa mbaa nga sol palmaan bu la nit dabee ni la yaa ngi ni roog da baax rek nga àttan ko summi may ko ndax bëgg waaw tabarkalla te sama maama meloon noonu maa ngi koy waxtaan ak moom léegi ndax Cheikh Hadji Malick ku mënoon sañse la tabarkalla ni baatinam leere noonu la biteem leere woon tabarkalla wallaay ba tax na ñépp formation la ñu amee woon yàlla xam na ko ba màggate ko tey et nun ñëpp màggat nañu tey waaye dara tabarkalla ci daaram la ñu nekkoon waaw ba tax na bu loolu amee mbég mu daggan bëccëgu tey te mu yóbbaale weer bi yóbbaale at mi farata la ndax am na kilifa yoo xam ni ku leen am waratuloo mer waratuloo ñaaw jikko waratuloo xëccoo waratuloo xul waratuloo saaga lu ko moy rekk tuuma topp la waaw mu di bëccëgu yaakaar ndax dañu ni kat yaakaar su jeexee àdduna tukki te yaakaar nag lay mën a tax du jeex mooy nga wóolu sa kilifa jàpp sa kilifa ndax am na suñu benn xakim daan na wax ni nee na bu la yàlla wooyee nga dem ba ca moom mu yëkkati li mu la dencal yépp ba mu jeex takk jox la ko rekk nga tiit lu tax bàyyeetul ak yaakaar jeex na te yaakaar ay tax nag nit dund xamuloo ni ku ñaaw njort da nga yaakaaratul yàlla waaye ku yaakaar yàlla doo ñaaw njort mukk waaw te loolu kat yonent bee ko wax nee na yiwu àdduna yépp buñ leen dajalee am na bu leen ëpp doole mooy nga rafetal sa njortu ci yàlla xam ni du defkatu lu bon nga rafetal sa njortu ci say bokk xam ni ku fonk say bokk yàlla jëfanteeg yow teranga waaw nee na itam musiba àdduna yépp nag mi ngi ci ñaawal sa njort ci yàlla yàlla boo rafetul ci moom njort rek àdduna tukki rek